ay wax heure bu ñu xëyee man dama jaax dama toog ba si yàgg ma ne man ñun ba Sénégal lañ ne ñun ban Sénégal rek lañu ne man dama bëgg rek njiitum réew mi man jox ma li ma am ma dem fi ne li ma am laay laaj Sénégal li ma am bu dee fii laa dëkk fii laa juddoo di neeñ boo juddoo ci réew am nga fi dara jox leen ma li ma am ma dem ma jooy ba wadd nii man gàcce day bàyyi borom jot jàpp ma barki Seydina Muhammad gàcce day bàyyi borom jàpp ma dama rus ah xaw ma ndax problème bi dëgg la de waaye rus naa de su ma rusee damay gën a mën a takk sama bopp bi may leen ma nii problème bi moom xaw ma ndax dëgg la waaye dama rus bu dee dëgg la rus naa dañ defaraat suñ toogaay ga wóoruma nag ndax man lu ma wóoru duma ci sol yére duma ci ñaawlu wóoruma nii nga may gisee nii lu ma wóorul duma ci bàkkaaru lu ma wóorul duma ci bàkkaaru lu ma wóorul moom duma ci bàkkaar pour toog nii rek dara wóoru la rek nga bëgg cee faséenee bàkkaaru xalaatuma ko sama koor gi duma ko yàq sama koor gii ma koor nii Sëriñ Fallu xam na ne daraay àddina daraay caaxaan taxul ma yàq ko waaye réew mi toj na de bu leen nee réew mi toj na bu leen nee réew mi tojut barki Seydina Muhammad moom il faut ma joxe ci sama ndawtal rek comme xale yëpp joxe nañ seen ndawtal bandi jéeg caga jéeg woyu jéeg agresseur yeeg ñëpp a ngi joxe seeni ndawtal ma jooy ba wadd jooy naa rek ba wadd ma ne ko jooy naa rek ba dëpp kuy jooy rek laa ma ne ko ku toog di jooy rek ba wadd laa parce que man dama sokke Sénégal réew moo xam ne dañuy xëy suba ba jant soow kaay nii lay tegloo man daal wax fa dëgg yàlla du ngeen bàyyi ay sëy ak yooyu ngeen baalal ma rek nag ma waxati ku sa jikko rafetul ba mel ni Maam Njaay Savon bàyyi leen ay sëy nag maa ngi yéenay wax sama yaay xam nga la may xas sama yaay nee na man damaa mel ni ku bokk famille Zador ndax nee na ma chaque jour bu yàlla sàkk buñ la kaawul ñuy kaal famille Zador waa Zador a xewle te fu ma mën a jaar rek ndaw tawli rek il faut ma ndawtal leen tey Zador a xewle moo mujjee génn moo gën a neex tey ñoo xewle dama jooy nii ba wadd fi ne bu ma leen di ndawtal dama waroon musóoru ma moo tax may coiffé nii ay man famille Zador ay waa Zador moom ñoom ñoo raw korité ak tabaski Zador waa famille Zador ñoo raw tabaski ak korité musuma gis lu mel ni man sama yaay nee na moom xam nga lan la may xoole waa famille Zador nee na ma parce que man mënuma comprendre chaque semaine Maam Njaay Savon musuma toog 5 jours ñu la taful wax ci yow soo deful bêtise yaa ngi wax luñ lay tafee mbaa nga jëf luñ lay tafee man daal damaa dem ba comprendre tuma sama yaay dañ may taf sa xolal mu romb leen di critiquer di romb di dem yoonam soo ko nee lu tax mu naan moo yow kii dara da koo saf kii ñuy taf de waroon nañ koo xam te effectivement waroon ngeen maa xam man dara feregaw ma yotaa comme nit ñi ni ñuy toogee nii di xalaat oh sama yaay bu ko yëgee man samay mbokk bu ñu yëgee li ma def sa dama naan ah Maam Njaay yaa ngi saltel suñu famille qu'est-ce qui se passe c'est que ça ma ne leen waaye le coup déjà parti bu dee famille ja ma ne leen jalaa sant le coup déjà parti kenn mënatul dagg sànni bu dee waa famille Njóobeen ma ne leen le coup déjà parti kenn mënatuma dagg sànni ndax bokku naa ci famille ba pare mais man li xew Sénégal man laa comprendre man Maam Njaay Savon man am na ñoo xam ne bu ñu xëyee li ñuy njëkk a def mooy taf doomu aadama di wax ci moom dégg naa dem am na ku ma taf moo sama dëj sama wax sax sama koor gi bëgg mu koy moo dama koo yëgam loolu dama waaye man lan lañ ma waxagul fii ci réew mi xanaa xamoo man maa fi mën a ne barki Seydina Muhammad Sénégal dama fi nekk ba retraité te duma am benn problème ndax dangay génn di wax naan moral gis naa ñu may directal ci kaamil bi ma génn leen moral bi ngay joxe Maam Njaay kaamil bi nga ñu naan joxeel moral ma ne leen maa tay am ku ma taf naan waaw Maam Njaay mi ngi ëppal ma génn ne ko maa tay waa danga may dóor wala danga may saaga soo seetaanee maa tay yi lan ngay def kii daa ñàkk jom
réew mi laa dëkk di jullit 100% di nodd baatu laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku ma gënut ci réew mi gënoo ma man yi ngeen di wax ni day dawul sax sama yaram comme toog ñi di wax nii ay qu'est-ce que man dawul sama yaram yow dawul sama yaram yo taax gis nga réew mi fii laay ne fii laay liggéeyee je travaille qui paye qui n'est pas travail qui paye rien du tout réew mi kenn mënalu ma fi ok l'essentiel liñ fiy tere duma ko def muy jaay dorog ak jaay yàmba ak naan sàngara ak mande ak volé ak def bii bëgg na bii ak taxaw ci territoire loolu lañ fiy tere ci réew mi duma ko def mais l'essentiel xëy sangu ba set xëy ñoo parfum bi gën a neex seet li gën a saf ma sol ko jekk wëndeelu si na terewuñ ko ci réew mi su ma xëyee moom laay def su ma xëyee di wax ju bari te duma déborder loolu laay def procureur duma woo police amu ci yoon ndax la dof nday naaw ku dégluwul waxu nday dégluwoo waxu baay waxu di nga déglu waxu commissaire duma ci déglu benn ndax maa ngi ci sama voie normale yoon rek laay dox li ñuy tere ci réew mi defuma ci benn kon gis nga TikTok bi boo bëggee nekk da ngay samp rek teg bandi affaire yi nappante la fii laay liggéeyee ba je suis repose salaamaaleykum ana maam Ndiaye je suis repose te yàlla na yéex fii man yi ngeen di def nii di dox ci maaynu sénégalais yi ay dawul sama yaram yow dawul sama yaram man ay ree ngeen ma def ay ree famille Zador nag moom man dama mujj jaaxle man su ma waree wax sama bopp bu ma tourné gis waa famille Zador damay noppi man waa famille Zador man laa bëgg ñoom chaque jour dañ leen di ndawtal Zador chaque jour dañ leen di ndawtal man xam naa ni damaa judd ci buzz waaye Zador it am nañu buzz démb ñoom lañ doon ndawtal te bërki démb ndawtal nañ ma démb Zador lañ doon ndawtal man nag damaa mujj jaaxle ah bu dee yaa def lii def nga lu ñaaw déedéet ngeen baalal ma rek nag jigéen bu fekkee ni day sëy ak ñi ma ko sañ a wax wóoruñu ñun ñëpp wóoruñu te ci koor lañ ne te bu ñu bàkkaaru mais comme ndawtal la il faut ma ndawtal nag wax fa dëgg yàlla dama séq ak ñoom ay ndawtal ak demanteeg ñëwanteeg yi il faut ma ndawtal ci bis bi il faut ma ndawtal ah damay ndawtal nag wax fa dëgg yàlla mais dañuy ndawtal yaa ngi dégg jigéen bu fekkee dafay sëy ci farataag yàlla ak sunna Muhammad bu fekkee dafay sëy te yàlla rek tax ci loo nekk yaa ngi ci jàmm bu dee dafay sëy te yàlla rek tax am na yoo xam ne dafa ñaaw jigéen buy sëy ak koo mënti doon waroo message anteeg sax góor message bu débordé man ci ñoom ñaar ñëpp laay wax de man dara feregew mi ku góor ki tamit juum na de ndax sa jabar boo ko takkee ci farataag yàlla ak sunna Muhammad boo ko wóoluwul bu ko takk soo amee sikki sàkk bàyyil mu dem mais pirate téléphone pirate ah waaye man de ku jigéen kee ma ëpp fit nga baalal ma de waaye bu dee li ñuy wax dëgg la am nga way wudul fay de yàlla nañ ci yàlla musal ay ñun fuñ dem man de damaa rus gàcce day bàyyi borom jàpp ma bu dee nag da ngeen ko koo sosal ngeen baalal ma rek yéen ñi naan ma noppi leen xaaral ma bloqué leen kaay ma bloqué leen yéen ñi naan noppi leen kaay ma bloqué leen kaay leen ma chérie ma bloqué leen man ndawtal bi kenn mënu ma koo tee ndawtal kaay rek kaay yow kaay doo rëcc kenn du ma noppi loo man kenn mënu maa teree ndawtal dinaa ci ndawtal ñeenti kilo juróomi dinaa ci ndawtal gàtt ay 5 millions yooyu ay 5 millions laa ci ndawtal ay 5 millions parce que xew mi dafa rëy xew mi rëy na torop parce que xam nga lu tax bu fekkee ni yow jigéen nga di sëy bëgg naa ñu waxee la lu ne ci àdduna ba mu des lu ñaaw man damaa rus démb ba tey barke Seydina te man xawma problème bi nu mu demee ci internet bi nag laa ko dégg waaye nag bàyyi leen di déglu rek problème mu internet bi dee leen joxe deux versions
kenn wóorul kenn yàlla na ma yàlla jéggal wóorugul kenn de ndax man dof laa balaa maa gëm ni lii dëgg la damaa gis ay message mbaa ma gis vidéo mbaa ma gis vocal yi voco wóorugul kenn man nag comme wóorugul kenn dama ciy ndawtal ni 7500 rek su ma wóolee nag moom ma joxe samay juróomi million waaye daal li ma mën a wax daal mooy bu dee nit ki dañ ko sosal lii sosal nañ ko lu ñaaw loo xam ne dootul fay ba koroog yombal xiyaam waaye bu fekkee ni lii du dëgg barki Seydina Muhammad àq du xaar yombal xiyaam de ñaari soos barki yonent bi man nag fi mu ne nii damaa toog nii rek di xaar bis bu rafet wóoru leen wóoragu leen dañ leen a nettali nii rek waaye man nii ma toogee dama rus man ci ku jigéen ki man bu fekkee moo def jëf ji rus naa de waaye nag wóoragul ndax gisaguñu message te ñoom famille Alé Ndiaye Aziz Ndiaye ñoom duñu génn wax kon ñun problème bi fi mu ne lu ci waaye di wax na nga ko xam ñoom duñu génn leeral tamit bu àdduna bi doon tukki Aziz fi mu ne léegi mu direct naan yéemaan ceebu Zador kër Alé Aziz Ndiaye Aziz Ndiaye léegi mu génn ñoom daal bu coow amee duñu leeralal dara man xam nga dèjà sax man boo ñëwee suñu kër man moom boo fa dëgg yàlla bokkuma ak ñoom estrasé man damay nettali man fi mu ne bu doon man la ba tey suñu kër la xewee génn naa leen wax lépp nu mu demee waaye fi mu ne ñun ñëpp dañoo feebar ndax kumpa gi fi mu ne ñoom duñ ñu leeralal bu àdduna bi doon tukki ñoom duñ ñu leeralal tamit il fallait que ngeen génn wax nit ñi dañ leen a bëgg a ndawtal man gàtt bëgg naa séq ak yéen ay ndawtal il faut ngeen génn leeral tamit ñun jooy nañ ñi ba wadd man waxuma la dara mais sama karaw doq bi lépp ruusandoo xam nga lu tax parce que man bëgguma kuy cof dama bëgg wax ji mu leer daal na leer ci nopp sénégalais yi da man daal il faut wax ji leer ma xam fu may féete wax fa dëgg yàlla parce que jaaxle naa nii ma toogee sama yoon nekku si nag dama doon ndaw talaale rek pour ngeen xam ko xam naa ne waa kii Mame Ndiaye ñoom ñëpp a ngi jooyoo naan kii moo bëri ay wax ay kii moo ñu la jël kii sonal nañu ma waa kii mam waaye lu ma ci mën si rab bee may wax loolu li may wax tayu ma ko ring light bi tàq na waaye il faut ñu leeral fi mu ne Aziz bu génn Aziz léegi mu taal live bu taal naan yéemaan Zador ceeb bi ana waa kër Aziz Alé Ndiaye toggu leen Zador ceeb di kokkali nit ñi tamit ñun kaa bi dañoo war a xam nu mu tëddee ñun ñoo bëgg a xam ñun waa askan bi ñun man lañu woo maay seen présidente ñun ñoo bëgg a xam kaa bi ni mu demee dañu bëgg rek ngeen yónni kenn ci seen kër rek mu xaw a direct waale wax vérité bi parce que sonn nañu ñun ñuy toog sonn nañu nag dañu bëgg a xam ku mel ni man dama bëgg a xam rox su joxe na ay information waaw moom joxe na waaye na gën a leer nag nañu teg lekk si table bi na preuve yi génn daal loolu daal moo gën a leer su ko defee ngeen baalal ma nag wax fa dëgg yàlla aw maa ngi yéen nëbboo baalal leen maa ngi jéggalu waaw bu ko defee xàmme leen ni tamit tey réew mi dinaa ko toj ba 0,57 commencé leen woote ngeen dajale bind leen ngeen dajale tey damaa indi ñetti chose dama indi ma gommage yi bees yi indi ma yëpp tey damaa indi Dubaay la jóge Dubaay baalal leen ma nag fa dëgg yàlla ñaaw na nag ñaaw na de yàlla na ma yàlla jéggal te baal ma waaye bu dee lii moo am ñaaw na ñaaw na de ñaaw na aw maag yéen nëbboo ñaaw na nag wax fa dëgg yàlla ñaaw na ba ci kanamu yàlla yow mi nekk Europe sama xarit nga woon yow yaay demandé te ngay entraîné xamuma sax sa tur yaay demandé pour ma jël la du ma la jël ndax dangaa dem ba génn ci sa yoon yow yaa génn ci sa yoon dama wax ay yëf ma classé la man fi mu ne sëy yi laa xamatul sëy yi lu mu doon ay may leen ñu jàmm nag waaye lislaam a ko santaane waaye sëy yi metti na lan la ku sëy dangay dee
ah man kay damaa mujj jaaxle nag wax fa dëgg yàlla jaaxle naa ba ci kanamu yàlla metti na ba pare sëyu art am na ku génnoon de nee na xale yi sëy ñii la ñuy ragaloo di tas yàlla nañ ci yàlla musal inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ay yàlla nañ yàlla musal ci sëy tas ba pare boo sëyee tas dangay manqué kenn du la respecté waaye man damaa dem jënd ci sama dignité ak sama fulla de ak sama personnalité ne dejj toog man góor yebul xale yebul mag du yab ni ñu ma toogee kenn du ma yab ndax man li wax fa dëgg yàlla man kenn du yër li ma yor ndaxte wax fa dëgg yàlla nii ma toogee ki ci weeru koor gi laa ne waaye kon ma wax leen ni rek ki ma mujjee yër mooy kamatak ko góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.